asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki Kiman Walo TV mbokki internet yi ñoo ngi siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan gis nañ abonné yi gis nañ partagé yi sama xol sedd na ci lool gis naa soppe yi gis naa ni ñu koy partagé ni ci bi gën a yokki seen rakk la seen xarit la seen lépp la du ma jafeel dara képp ku ma ci mën a dimbali incha allah bu ñu waxtaanee ci sa aajo dama la si jàppale ndax xam-xam moom léegi ku nekk génn na doon sëriñ waaye defe naa man moom bi may wax di joxe secret defe naa rarement ñu bëri xamuñu ñu bëri na sax ñu may war di ma ko wax naan bu demee ba nit ñi di génn ñu bëri di joxe secret wala yi yaa ko waral te loolu am la. beneen mooy tey ma ñëw ci at mu bees mi ñu dugg ñu xëy mu nekk dimanche di dibéer di atum yonente yàlla Ibrahim di atum jàmm di atum salaam di atum xéewal di atum barke di at moo xam ne jafe-jafe yu baree bari dina wàññeeku incha allahu taala bu soobee saa borom at mi nag sarax bi mooy saraxu mburu waaw képp koo xam ne mën nga ko génne ci sa limu at baax na képp koo mën tamit loo génnee ci kilo mburu baax na bu la neexee tamit nga génne ko ci turu nga arat Ibrahim lim la jox nga génne ko ci kilo mburu tamit loolu tamit baax na di wax ne tamit maanaam képp koo xam ne nga am dof mu nekk sa kër wala ku jinne jàpp rab nga dem fu ne nitu yàlla bu ne nga wër fu ne mënut a fexe ba wér ndax dama ko bàyyi woon waaye dinaa si dimbali ay nit fi nga toog woo ma fi nga toog irsan ma faj ko incha allahu taala même bu fekkee dof bu ñu yeewoon la mu leen raba ko dof la wala lu mën doon boo ma woowee ñu waxtaan ba juboo dinaa def li may def bu sooba suñu borom nga jox ko mu naan ci sangu ci nga taajal ko ndox ci kanamam dina nelaw bu yeewoo ne ni dina cocc ak lu ko mën a dal bu sooba suñu borom ba tey li ma lay wax ci mbirum nopp bi ma doon wax di ko joxe ci xaatim ak yooyu nit ñi yeneen di ma laaj ñaam dañ koy def bu ñu ma woowee su ma leen ko liggéeyalee du liggéey ma leen ko liggéeyal du bokk ak ñoom bu ñu ko defee li ko waral nag mooy man fas laay liggéeyee leen nopp maanaam man damay xam-xam bu ñu laay liggéeyee nopp yenn saa yi dëgg su critiqué ba critique waaw daanaka alxuraan moom mooy lépp nag moom mooy lépp lu ma am moom laay liggéeyee waaye nopp moom nit ñi ñoo si bëgg lu gaaw ay ñetti fan ak juróom-ñaari fan te ñetti fan ak juróom-ñaari fan moom xam-xam bu ñuul rek ndax bu dee alxuraana dina bu xasee ba jàpp du gaaw a bàyyi waaye léeg-léeg mën ngaa toog alxuraan mën ngaa toog ba fàtte ko alxuraan nga mën a liggéey ni sangu lu ubbeeku wala dara nga toog ba ne dara baaxut fekk na baax na mais su xasee ba jàpp nag du bàyyi mais bu dangaa bëgg dara sotti léegi moom ay jad rek waaw ba tax na daal képp koo xam ne am nga nopp bu critique wala rab jàpp la wala saytaane wala lu mu mën a doon nga bëgg koo dindilu léegi bu soobee yàlla même hémorroïde dañ koy dagg ci ñaari fan bu dee bu génn bi la bu soobee suñu borom boo ñu woowee incha allahu taala di nga xam ne daal wàllum ku nekk di wax lim man bari na waaye nit ñi bokkuñu ñu ngi leen di siyaare bu baax di la ñaanal ci at mi di baalu àq sama waa soppe yëpp di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaanal ñëpp ñi seetaan abonné ñi seetaan duñ abonné ñëpp maa ngi leen di baalu àq ndax ku nekk li dal sa xel rek ngay def waaye da nga xam ne seen rakk la koo xam ne moom jàppale leen moo ko tax a jóg képp koo xam ne waxtaan nañ ci say mbir sa aajo luñ si mën danañ ko def ba mu wér ndax innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum jullit jullitay mbokkam moo tax asalaamaaleykum taala wa barakaatu